sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma Njaga xam nga lu tax Cheikh Ibra andi ak woyof ma ne ko déedéet mu ne ma xanaa xamuloo ne tey ji bu la nit bëggoon a toroxal nga woyof du la mën a toroxal day far torox daan ne ma tey jii Njaga boo fekkoon ko toog nii ci suuf nga bëgg ko toroxal noo koy toroxale waaye ku toog ci kaw nag sëñ bi wàccal waaye baa doola nga lool taxaw ñu wut ko sëñ bee ko tax yow foo jógee yow doo dara ba noppi wax la loolu neex waaye nee na ma boo toogee ci suuf sëñ Cheikh Fall la ma ko wax de ne ku la fa fekk bëgg laa toroxal ba la ne wàccal suuf si nit ñi ne ko doo nit yow bàyyil jàmbur bi xaw ma foo jóge bu wàcci suuf fu mu jëm waaw ndeketi Cheikh Ibra li mu andi moo gën a wóor ci àdduna moo tax mu ne da ngay simple ba kenn du la mën a toroxal waaye nag doon sa bopp ñu ne ko waaw Cheikh Ibra Fall mooy kan mu ne allazi yaxumu bi xidmati cheikh wa xidmati muslimin nañ déglu bu baax sëñ daam li muy wax ne Cheikh Ibra Fall taxawaayam yëpp liggéeyal Serigne Touba képp la nañ taxaw foofu tuuti tawat jooju ba mu dalee Cheikh Ibra Serigne Touba da caa wax ju yërëmtu wax ju doy waar daf ne Ibra Fall de la dale ca weewu karawu boppam ba ca weewu tànkam ba lu cay metti maa tax liggéeyal ma rek a tax lu ko dal maa ko teg kooku am na garantie ci sëriñ bi bu wér wane ne moom mës a génn sëriñ bi dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka wax ne ko daaw a juyoo ak ndigal mu ne damaa xuloog sama doomu baay boobu gone lañu te sama baay moo yor daara kaamil dama leen di woon doole yi Cheikh Ibra rek nee na sama doom baay boobu baayam burum ngërëm la woon soxna soosu ku mu mës a xulóor rek lu mu la wax balaa ngoon nga gis ko te sama soxna si baay la woon Baay Mahmoud nee na ma def noonu doomam ñu àndi ko ci ndeyam mu ne Mahmoud de ko bëgg a saraxal wala ku daal di koy tëkku daal te nee na ku mu ko mës a wax rek Baay Mahmoud nee na ñu daw wax ko sama baay ci daari kaamil mu ngi toog tim kaamil bi te boobu sëñ Touba ngi ci biir kër gi nee na ñu wax ko mu ne hiihie kooku dem may borom këram waaye lu mu wax moom waaye nag solal leen ko gaaw yëreem te jéggi raay bi yót ko ci Cheikh Ibra moom rek ci mën dara waaye sëñ bi sant na ñëpp xam ne Cheikh Ibra amul morom xoola ku sëñ Touba di jàngaloo alxuraan nga dend ak moom noonu mu wóoloo la noonu nga jaaxle ni Cheikh Ibra rek ci mën dara daan na ndeem gaawal yóbbu ko ci Cheikh Ibra sëñ Mahmoud nee na ma sëñ Ndiaga man ko am mu ne ma sama ndey solal ma yër yi ñu jéggi raay bi boobu sëñ baa ngi njariñ ne ba ñu agsee nee na sama ndey nuyu Cheikh Ibra wax ko mu ne moom moomu di wax dem mook aw askanam danañ jeex takk Mahmoud ne fi dem leen loolu du dara day faal koo koy waaja kooku li mu am Baay Mahmoud nee na ma fii may waxee ni kenn ku bokk ak moom kuy dund amul nee na waxuma moom de waaye aw askanam sax dañoo dundatu ñëpp a faal Cheikh Ibra Fall xajul ci Cheikh Ibra Fall waxoon na ko ne leen jigéen bu amee ngërëmul borom këram aljanaay këram ne doom loolu wax wolof la rek waaye mat naa seetaat ne ndax monsieur gërëm na madame te du tee ñooy ànd dem sa war a ñoom ñaar ne buñ naan jigéen bu làqee ngërëmul borom këram aljanaay këram day fekk borom kër ba làq ngërëmul yàlla kookaa tax ñuy wax. salaam. waa kay jërëjëf ñi ngi lay sant baax Serigne Mor Sarr di woote ca Touba Pencum Baye Wade di nuyu Baye Mandiaye Ndiaye mu ci Touba Ndiané asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waa kay Baye Dame. dama ne xanaa ko dagg sañ na dellusi. waaw. pël bi moom daa xamul programme bi moo tax mu dellusi. ku wax du waxaat boo dëggut mooy programme bi mu ne ku jot dimbali ma jot lambaat bi ci dama de. xam yàlla ca la nga weesu. gën jaa xam yàlla waaw am naa benn paa bu fi nekkoon benn sama maam jënd maam di fi nekkoon ñu daa ko wax maam deet daa wax ne gën jaa xam yàlla noppi lu mu def nga gis mbirum yàlla daa naqaree xam ndax ren jii rek mel ne doon na yëpp àtte ndax amuñu waxoon ne dana teel lool
mel na ne bu teelu gu ñu ba moom comme fen waaye fi moom teelu jot na xam man ñor na xam man nag waaye teel gi moom faat na moo tax wolof ne gën jaa xam yàlla na ko loolu def nga gis loolu moom baatam dëgg la bu wér a wér ay takk nag daana fi am waaye dara boo takkee yàgg mit day tekkee ko rek xam naa daal li góor gu waxoon bay det yu góor nan ci laa jàpp gën jaa xam yàlla def ko loolu def nga gis rek yàlla maa jamono ñu doole jàmm loolu ko bépp jurit jàmm ak la ñu ko yàlla boole waa kay topp jërëjëf sëriñ Daam Topp ma ngay wootee foofee ca Touba Guy Mbaam asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu bu baax. Cheikh Abdoulaye. kooku. donc Basirou Karathie Basirou Mbaye. Basirou Mbaye. ah sëriñ Basirou Mbaye ana waa Touba Karathie. donc Basirou Karathie. ñu ngi lay ziare sax. jërëjëf. yaa ngi sax wax ko koy Touba Dakar waaw mu wax baat ba am solo nag. wax dëgg ma am ab jàngale ñu ci dindi nag ci bàyyi xel baax. xam nga jëlee nga def dafa lu ji daanaka moo sonn nit ñi dem jéem a ko xam yàlla ci lu néewagul daanaka du ko faral di moo tardeel jiw tam moo la jumloo waaye buñ doon bàyyi duñ bàyyaan yàlla suñu bopp bàyyi ko boppam kon di dee dee nopp ndax doolu nawet bi gisul xanaa yàlla ji de bu tawee du sàngam nawet bi dina baax ndax daana loolu lépp tànde dara yàlla la muy def moom dong moo ko xam nañ bàyyi yàlla boppam bàyyi ak suñu bopp mu defal noonu lu gën ci noonu waaye di jéem a dàkk yàlla naan bu garab sàngam saxee nangam nawet bii jëm mën a baax ba tey bu sàngam dana baax te loolu lépp mbirum yàlla ndax yàlla moom lu ko neex def bu ko neexee nga xamal dara ba ca biir mu sotti ko def leen te ndax ay waxam dañ kon nag nañ bàyyi yàlla boppam bàyyi ak suñu bopp ndax yàlla moom la muy def moom ñoom nga xamal dëgg duñ coom dëgg ko wax kon nag nañ leen jéem a góorgóorlu waaye xam nga dama gis dama gis xabaar so nawet bi comme nit ki jé léegi li wax léegi rek nawet bi ñu si ànd demee léegi loolu yàlla mu la may def ñaañ na ñam koy wax dëgg moom leen nañ yaakaar naa duñ toog di ko wax de kon nag man jéem a góorgóorlu ci jub jéem a bàyyi yàlla ak boppam bàyyi ko seen bopp maa ngi dégg benn bon xam wax ba am solo boobu yaakaar naa ku ko dégg waaye xam yàlla ci rek weesu mooy dëgg naa ngi dégg benn bon xam-xam wax ne dama seet kenn ku ñëwoon ci benn bon xam-xam ne ko daa bëgg nga ñaan ma am doom bu góor mu ne ko lii nga àndal ne bu juddoo góor lay doon góor la yàlla dafa kooku juddoo nekk jigéen kooku ñëwaat ci moom ni ko ah yow da nga moo amee doom góor lay doon lii ma am jigéen la mu ne ko boobu daa fekkoon di yàlla ba bëgg fan loo jàpp booba lay wax la ma lay wax boobu ka ma jàkkaaroon te sa biir bi góor la kon nag noonu nga xam ne yàlla ay biram nañ jéem a lan wees daal na ko xam te bàyyi ko li mu jub moom nu bàyyi ko te ñaan mu doon gën ci noonu mën tëppal mu dëpp nu gënal. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax. baal ñu bàq te baal ñu bàq. ok. jërëjëf Abdoulaye. ok ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la sant di la gërëm imaam bi moom maa ngi koy nuyu lu bare bari moom it asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñàkk caaxaan siyaar naa la. kookan la. ñàkk caaxaan siyaar naa la. ñu ngi lay nuyu baax kookan la. Sëriñ Modou Diouf Touba Darou Mbacké. ok bisimilah sëñ Modou. siyaar naa la bu baax a baax ana waa kër gi. ñu ngi sant yàlla bu baax. waaye yéen ngi jàmm baax wax daa mel ni réseau bi de tey jii neexul moom. da ngay taxawal da ngay dox xanaa. doxuma sax de. da ngay dox. déedéet doxuma sax de xanaa réseau bi naqar rek. tey da nga doon dox kay. daa mel ni réseau bi moo neexul tey jii laa wax. da nga doon dox laa wax. yéen ngi jàmm. da nga doon dox wala doxoo. de damaa taxaw nii damaa taxaw kay. yaa ngi door a taxaw. de damaa taxawoon ma lay woo. ah da nga doon dox da nga doon dox. alhamdulilah yéen ngi jàmm baax. booy dox ma xam ko nga naan mooy gis jàmm. man de duggoon naa xanaa yàlla dugal doon bëgg a joxe baat. waaw dafa mel ne bari nga ci ay morom nag xam naa ci suba téléphone moo xaw a kii waaw dëgg la waaw. ndax xam yàlla daal ci la mu weesu. dëgg la waaw. yàlla la nii la defoon mën naa ko dégg waaye nii lay def moom. loolu moom kenn mënu koo wax ba am ci ndam moom ka ko xam du ko wax moom. waaw maa ngi siyaare ñëpp di siyaare bàyyi. yow li nga def nii rek mën nga cay jàngee xam nga fi mu toll nii yàlla moo dogaloon tey doo joxe ci kii ngay topp. wax jeex na tàkk nañ. loo ci góor ak loo ci sonn yàlla dogal na nii yàlla moom programme am noppi na bu yàgg. ba bi lii leeral na ko di siyaare. xam nga Baye Bolle. man mi noonu moo woon def émission Baye Bolle mais moom moo ma fëgg. di siyaare ñëpp rek di siyaare Mor Sarr ak sëñ Bassirou Sour ca wër ko maa ngi siyaare waa Darou Mbacké yëpp ak soxna Mame Diouf ci Touba Mbousso baax na jërëjëf Sall. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëñ Modou Diouf Darou Mbacké soxna Oumy Mbaw ma nga ca Daaru Xuddoos
ba soxna Binte Kassa mi ngi fii ci Mbàkke ñu ngi koy nuyu soxna Adama Fall soxna Ami Ñang moom Baye Abdoulaye Ñang mi ngi fii ci Mbàkke ñu ngi koy nuyu baax Baye Ousmane Gueye ma nga woon fa fecc Dakar bu ñëwagut ñu ngi koy nuyu moom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax waa groupe Waxi Wolof itam ñu ngi leen di nuyu kon ñu jël keneen 33 976 09 09 mu ne xam yàlla ca la nga weesu xam yàlla ca la nga weesu moom la joxe tey moom Baye Cheikh Diarra Fall daa mel ne moo ko joxe de waaw Baye Cheikh Diarra Fall la ko joxe xam yàlla ca la nga weesu jamono bi mu dugg daa fekk boobu déggante wuñ bu baax waaye xam naa Baye Cheikh Diarra Fall la ñu jël keneen salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Abdoulaye. waa kay jenn. jërëjëf. ana waa Touba Mbacke. jërëjëf. waa kay ñu lay nuyu. siyaare bu baax. waaye nag siyaare bi. njayeelu yàlla. daa bokkul ak mayebu yàlla. ndax am na jaami yàlla yoo xañ suñu borom a leen may waaye nag suñu ñoo wax mu may leen ñu saña na wax loolu defub yàlla lay doon ki nga xëy yàlla da koo jay nag wa ilaa muy koo xayante ni góorgóorlu na suñu borom ba suñu borom mën koo xamal tuuti loolee ma ko xamal nag su ca gaawtoo wala mu bëgg ca tiitar wala mu bëgg ca kii ndax yàlla moom jant boo bëggee feeñoo sa bopp rek lu ci bëree bëri ma xañ leen ndax yàlla nag daa maye dafa maye lool waaye nag bu fekkee njeyeelug yàlla dong la moom kooku moom day dàkk rek waaw njeyeelug yàlla moom dana wóor ni du loo xay ni lu lëfin la lu sostu la mën naa sostu tey waaye boo léegi mën naa ñàkk a sostu loolu ak njeyeel la goo xam suñu borom a ko defal jaam yi ci seen xel yu rëy yi ak seen i pexe waaye du pexem suñu borom moo xëy yow da ngaa jëm ci yàlla ba yàlla may la loolu kat am na jaami yàlla yuñ ko may de lool waaye sañu ñu ko wax am na jaami yàlla yoo xaye sañan nañ ko wax waaw jërëjëf. ñu leen di siyaare bu baax di siyaare El Hadj Ibra Jenn bu baax a baax a baax a baax ak Pape Diop ca sanc muur waaw ak Bachir Mbaye Mal Sokoas jërëjëf. waa kay jërëjëf Serigne Mbaye Jenn ma nga ca boobu réel maa ngi koy nuyu baax ak Serigne Mbousobé Ñang moom Serigne Afiye Ñang mi ngi fii ci Touba Sumpug Baye Diagne asalaamaaleykum. maaleykum salaam. bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. siyaare bu baax Baye Laat. waa kay kooku. loolu Serigne Bassirou bisimilah. siyaare bu baax. yàlla na ko suñu borom nangu. na baax am solo la. waaw wax dëgg yàlla dañu ko jaar de moom ñu wax dëgg yàlla ñoo ci rek lenn ndax xam naa kenn danañ ko waxee moom émission bi mel yemoon yi leer na ni vraiment ngi koy jëmee fi ñu koy jëmee rek loolu daal mu ngi dikk ci koo xam ni daal mag am nga foofu sax ak nga fa ci mag te boobu ba ngay toll am na foofu ba nga fay toll ndax nit gone dana toll foo xam ne doon gone sax def loo xam ne ci lu baax sax doo xam dëgg-dëgg yi da nga xam li baax la sax waaye doo xam dëgg-dëgg yi ñaare léeg-léeg ci toll foo xam ne dana def loo xam ne nuru na safaan bi te mën naa bañ xam dëgg-dëgg yi safaan ba la ne ci biir diggante woon na boo demee ba weesu ko ba am foo tolluwaat yàlla dogal nga xam ci la nga doon def ci lu baax nga xam ne doon nga ci góorlu gën caa yóbbu. nga xam ne yàlla dogal ne ba nga koy defit ñàkk am na loolu sax ñàkk xam sax nit dana def loolu sax ñàkk xam na waaye nag boo demee ba weesu ko nga xam ne lii nga doon defit yàlla dogal ne ab safaan la nga gën nga jéggalu ko te ba ci bañ a jamiwaat te la lay yàlla la nga doon def lu baax sax dak yàlla mu dégg jërëjëf sàll ok ñu ngi lay sant baax di la jaajëfal Serigne Bassirou Sour ma nga fa fecc Touba Workuñ waaw xanaa dañuy jël keneen 33 976 09 09 xam yàlla ca la nga weesu mooy kàddu tey gi ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum. ñu ngi lay nuyu baax kooku. Mbaye la. bisimilah sëñ Mbaye. cher baax loolu de am nañu ko yàlla jégle abdal loolu de am nañu ko yàlla jégle dañ ko waxal rek waa biti wala lu ñu wax ci lu ñu wax dëgg la docteur ku jigéen ci am bu ne góor la góor yo bu ne jigéen jigéen la sawee param
ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mbayloo Uqa ñuy jël keneen ba tey 33 976 09 09 Serigne Moustapha Mbaye Sam maa ngi koy nuyu baax mi ngi fii ci Touba Debine bi di nuyu waa këram yëpp asalaamaaleykum kooku génn soxna Ndeye Ndiaye ma nga ci ndilli ki kër sëñ Assane Ka maa ngi koy nuyu baax di nuyu Baye Assane Ka ak waa kër ga yëpp asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Cheikh Abdoulaye. ñu ngi lay nuyu kay. ñu ngi lay ziar baax. Touré fay wootee. ci de Serigne Saliou Touré lañ ko wax. Serigne Saliou Touré ana waa Sew Touré ñëw nga. ñu ngi sant baax kay. dëgg la Touré. kàddu gi am na solo lool de. dëgg la. li tax ñu ndaw ñu mën a jàng moom. am na solo lool de. ndaw nga. ñu ngi ziar suñu papa yëpp rek. di nuyu bàyyi suñu papa boobu ba ci wér tur ko. jërëjëf am na solo lool de. dañ ko doon defal lool rek. kon naa bu baax di sant yàlla nga yàggale sa ngóor. yàlla ñu ko yaa ko taxaw baax. jërëjëf. jërëjëf Serigne Saliou Touré ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi jël keneen asalaamaaleykum. ñàkk caaxaan. ñu ngi lay nuyu bu baax ma doon. maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp di leen baalu àq di leen baalu àq namoon naa leen lool. ana waa Touba ak Daaru. ak Sarsara ak bu xaadir mu baax ma. ñoom imaam bee dañ lay laaj rek ak sëñ Omar Diop moom sëñ Moustapha May. maa ngi leen di laaj bu baax a baax xam naa lu mel ni dund jur gi de moo ñu xaw a àllam fi tool. waaw loolu laa leen wax kay. waaye nag xam naa li ñu wax rek. xam yàlla ci li nga weesu. waaw. at mu ñëw rek ñoo ngi yaakaar mu dàq meneen mi. xam na moom baat bi moom yaatu na lool. ak namba leen rek maa ngi leen di siyaare. ana ndox mi ñëwagul foofu. siyaare sëñ Basir Abdou Khoudous sëñ Basir Abdou Khadir. sëñ Basir Ante Ñang di ñaan yàlla ñu yàgg fu lool Mbacke. amiin yaa rabbal alamin. am naa la nag Cheikh Abdoulaye. nuyul ma Pape Saye rek ñëpp. ñu ngi lay dégg ak Sidi. waa ji Amar. ak Sidi sa waay. ak Sidi sama waay sama. ne ko maa ngi koy nuyu lu gën a bari. sa benn waay moom ma nga Espagne di noos ak Cheikh sama Amar séeréer ba Abdou Diouf. Cheikh Amar moom ma nga Espagne di noos moom fan yii. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér. ñu ngi lay dégg bu baax. Cheikh am. jërëjëf jërëjëf. ma kenn ci baatu wala. tabarakallah. ñu njëkk ñaag ba ci ñu mujj ña. Jokka Njal Abdoulaye. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax kooku mooy Serigne Mouhamadou Maroon nekk foofee ca bustaan di nuyu waa bustaan gépp asalaamaaleykum wa rahmatullah. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. si Abdoulaye maa ngi lay nuyu. Mouhamad a génn Mouhamed dugg. oh mbir yàlla de. yaay lay la yow xanaa seedekatu yàlla nga. man waa bëgg na maa doon xaritu yàlla de. seedekatu yàlla ni ngay tislee dafa neex de defar ko ma dégg. ah. ni ngay tislee dafa neex defar ko ma dégg. Cheikh Abdoulaye. ni nga ko defee daa neex wala mënu ko defaat. dégg nga. Cheikh Abdoulaye yàlla nga am jàmm. te ñëpp maa ngi lay siyaare bu baax tey siyaare nag sonn sa nga doon wax démb ne génn rajo ba ca kër ga nee ko maa ngi koy siyaare bu baax a baax. waaw incha allah siyaare goro yëpp. ñu dañ ko dégg leen ñaanal jàmm. di leen génn rajo bi tey déglu Cheikh Abdoulaye. ah nañ déglu ñëpp kay ñun ñëpp kay. waaye doo xam yàlla ca la nga weer. ak ay dëgg bu wér. damaa mas a fekk genn góor goo xam ne gii dañoo nekkoon ci béréb maanaam aw xewu nu dajee woon ñuy waxtaan ba yàgg mu ne tey man de réccu naa réccu goo xam ne gii ndax li ma réccoo mooy dafa am genn kilifa gu nga xam ne gii dem na ba nekk président de la république te noo bokkoon école bu nu daan jàngee. nga xam ne toog man ci benn banc ci école ba tey te yooyu jamono day xaw ma woon mooy kan. ñuy dem di dem ba yàlla dogal mu nekk li fi mu jaar ba doon président de la république. am benn meeting bu mu doon def nag ñu invité ko ci meeting bu moom itam fi nga xam ne fi la war a toog bay jóg di dem ci waxukaay gi nee na ba mu def na bëreet rek xool ma xàmmee ma daal di may yëkkati ba ca kaw mu daal di may loolu yi noonu ñuy defante ni ñuy daroon ci ñoom ñaar mu def ko ba pare door def wax la muy wax ba pare door a dikk toog fi wetam nee na ñuy waxtaan bu yàgg mu am lu mu làmb jox ko nee na foofee daal réccu naa fa réccu góor ndax la jiitu loola daanaka faale wu ma ko woon toppatoo wu ma ko woon xaw ma ko woon te diirub li nu bokk école itam
xaw ma woon ne dana dem ba doone loole nee na foofa daal rëccu naa fa te it xaw ma woon ne ëllëg nii lay demee moo tax xam yàlla moom ci li nga weesu rek waaye xam li nekk ci kanam bëriwut a am ñu ngi ko yàlla jagleel bëriwut kon yow xamoo nekk ci kanam ma ne kon yow xamoo li nekk ci kanam li nekk ci kanam fi ñu toll nii de xamagu ma lu may ndékkee yow xamoo ne nawet bi moo nekk suñu kanam nawet bi nekk ci suñu kanam xamoo ne màggal Tuubaa mi ngi suñu kanam déedéet xamaguma ko de kon man daal fi mu toll nii fii ma toog nii di xaar ndékkee daal xamaguma lu may ndékkee du ko mën ndékki yow xamoo ne màggal Tuubaa mi ngi suñu kanam wala dafa weesu xam nga déggante gi nag dafa néew moo tax loolu daanaka wuy man neex na bàyyi bëri bàkke suukar ko ma ne la dégg gi neex na suukar ko xaar ma ñëw jënd ñaari kilo suukar dem yow yaa ngi dégg su ma waxee du la arrangé nga dégg su ma waxee du arrangé doo ko dégg waaw déggante bi xam nga dama la neexut waaye léeg-léeg ñu déggante waaw léegi yaa ngi may dégg waaw dama ne léegi màggal Tuubaa suñu kanam la nekk wala suñu ginnaaw màggalu Tuubaa nag moom ngi ci sunu kanam am na yu nekk itam yoo xam ne moom weesu nañu léegi gàmmug 2024 suñu kanam la nekk wala suñu ginnaaw màggalu gàmmug 2024 gi suñu kanam la nekk wala suñu ginnaaw 24 de xanaa weesu nañ ko wala mu ngi ci sunu kanam yow kon ni nga wax noonu la kay xamagoo looy ndékki jërëjëf seet ba de yàlla may jàmm amiin barke sëñ